ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko defar ko What up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You call my Pap J, Ibrahim Daw, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium. I'm saying, they call my Amadou Dam Diagne, sama chéri kuma Mane Ñeme Salon. They call my Mamadou Fall. J'espère que yaa ngi ci retour Magal bi, tu vois. Moi sama gars yi tey ji vidéo bi may def nii vraiment Mam Mor suma correspondant bi nekk Londres moo ma ko yónnee benn audio bu Yaxam defal waa Dakar ak tu vois comme quoi nee na balancé na kii quoi audio Sonko bi vraiment je m'attendais à quelque chose boo xam ne vraiment affaire bu graaw vraiment bien vrai que sax les partisans de Sonko ñoom isay fil ñoom dañu am immunité de diffamation dañ ko am maanaam ñun ak lu audio bi mënoon wax nee na leen ak loolu mën a balancer on s'en fout. On l'aime et on le vénère. Plus vous le détruisez, plus on l'aime. The more you curse him and the more we love him. You know what I'm saying? Lolo n'est pas partisan Sonko yu parce que dañoo préparer avant qu'il ne pleuve le jeté wu ci rivière bi. Léegi venons au fait. Léegi waa ji moom balancer na benn audio 30 secondes, tu vois, où le président Ousmane Sonko, le futur président 2024 bëgg a bañ moom lay doon, tu vois. Mi ngi wax naan nii si audio bi. Je crois di wax benn kii yoom Cheikh Sall boobu mu ñeex mooy témoin bi mu ne ko je croyais pas que ce gars yi il pouvait descendre si bas quoi bay remonter affaire 2013 quoi tu vois léegi moo def la benn grosso modo audio bi lu mu wax quoi léegi moom ci yaxam ci ay kàccam nee na audio bi rencontre boobu am na parce que moment yooyu noonu Tahibou Ndiaye mooy ki nekkoon cadastre gaayanu Sonko la tu vois moom la gars yi tegoon loxo Sonko ñaan intervention di jëmul si bëgg am benn audience ci Macky Sall jaare ko ci Aliou Sall si kii Mansour Faye bi nga xam ne tey jii léegi la ko gars yi xam tu vois pour loolu mooy audio bi nee na loolu confirmation la am nañ ne affaire bi saa yooyu kii mais c'est un geste très noble boo xam ne tey jii man vraiment dama satisfait dama kontaan ci loolu parce que ça prouve la loyauté du président Ousmane Sonko. Parce que tey jii dañ ne défendre ton ami quand il a tort parce que quand il a raison il n'a pas besoin que tu le défendes tu vois tey jii moo Tahibou Ndiaye gayan lañ Tahibou am ay problème muy jël muy xool fu mu mën a jaar pour Tahibou génne ci tukki yoon duuna yooyu noonu mais ça c'est un acte de bravoure ça c'est un acte d'amitié de loyauté loolu mooy audio bi nii loolu bi la dama cee kontaan ce qui est serait muy loolu la ma doon may bàyyiloo Sonko wala may jéppi Sonko mooy maanaam tey jii Tahibou nekk ak mentoram ñu nekk ay gayen mu nekk dans le pétrin Sonko daw quitter le navire mais am na problème moom muy jéem a xool avant qu'il n'entre en politique nag sama gars yi dama bëgg ngeen bàyyi ci xel quoi avant qu'il n'entre en politique tu vois muy dugg di jéem a def lu mu mën ak lu mu xam pour maanaam tey Sonko kii Tahibou maanaam mën loolu ñu koy teg noonu mën see génn ça c'est un acte d'amitié loolu acte de loyauté la tu vois anglais naan a friend indeed is a friend in need c'est dans le besoin qu'on reconnaît ses amis loolu damay audio bi confirmé ne am na waaw moo tey loolu day Sonko war a see am gàcce nag billaahi Sonko war a see am gàcce sa xarit nekk ci jafe-jafe nga taxaw ko loolu mooy audio bi ngeen doon bëgg a rey naan confirmé na ko ni ba pare na léegi na ma ñëw ci affaire fake yi mu wax quoi parce que c'est un audio de 20 il a accordé une interview de 24 minutes à Dakaractu une interview sonore tu vois léegi ma ñëw ci point yi xam ne moom moo ma dérangé nag ci li Yaxam wax Yaxam nee na APR parti la boo xamante ni boo laalee kii laal kële quoi parce que loolu day kii loolu d'accord naa dama leen koy nangul parce que c'est un lobby de bandits yu daje yuy couvrir rente la preuve kanam boo laalee kii laal kële ay fil loolu dëgg la xam nga loolu dëgg la parce que tey jii Bougazelli ay milliards la détourné te vous êtes parvenu à l'extraire de sa cellule pendant que les jeunes sénégalais sont là-bas en train de mourir de dormir ay 500 te xale yooyu ay ñetti faux billets wu 2000 la ñu yor donc si tu dis que APR boo laalee kii laal kële parti bu solidaire la oui c'est un lobby de bandits boo xam ne ils sont solidaires même si tu fais dans le malfrat on te défend donc loolu dama la koy nangu foofu tu as parfaitement raison mais li ma si lu d'accord mooy maanaam tey jii foofu war nga fa dëgg nee nga foofu noonu mais feneen fi day am contradiction parce que loolu c'est valable maanaam booy def ay faux billets loolu c'est valable tey jii booy saaga ay Sonko loo mën a def dañ lay protéger comme Mansour Faye nii mais c'est pas valable quand on parle du 3e mandat c'est pas valable et foofu damay xaw am jiqi jaax quoi foofu ani kii bi loyauté bi
ku wax 3e mandat ñu dàq la Moustapha Diakhaté dàquñu ko ki nekkoon xam nga leen de l'étranger dàquñu ko ani soldat APR bi boo laalee kii laal kële foofu président mooy laalaate donc y a une contradiction donc bu ñu jéem wax loolu waxi dof la yoo xam vraiment sa wax yooyu taxawul quoi beneen bi mu ne Sonko dafa mën a kàcc ma jégalu sama wasil bi mu ne Sonko dafa mën a kàcc yaa xam may laaj kàcc du kàcc mooy wax loo xam ne doo ko def loolooy kàcc loolooy fen quoi kàcc waaye léegi yow comment tu définis lii xam ne tey ji maanaam quand avant d'être élu par les Sénégalais ñu ne la mandat wu ñaata ngay def nga ni su ma ñëwee naa def mandat de 5 ans mandat bi dama koy réduire à 5 ans nga ñëw falu maintenir 7 ans yi loolu loo koy tuddee loolu du wax loo deful 2 mandats de 5 ans ñëwatuñu nga ni 2 mandats de 5 ans nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs nga def ko ba pare tu aspires à un 3e mandat quitte à ce que le Sénégal soit en sang quitte à ce que tu limoges des pères de famille loolu kàcc la wala fen la wala lan la loolu noo koy tuddee yaa xam bu dee Sonko mooy fenkat bi yow newoon nga 7 ans bi da koy dindi def ko 5 ans nga toog mu neex nga def 7 ans loolu du wax loo deful loolu du kàcc damay laaj rek ñëwaat tamit ne nul ne peut faire 2 mandats consécutifs nga dem ba ñuy dute nga ni bëggoo kenn xam dafa bëgg nga wala bañ nga ku wax nga daax ko wala loolu la wax loo deful loolu muy loolu donc booy seet say ay fenkat vraiment da koy seet ci foo xamante ni vraiment yaa xam jarul ngay sori bu fekkee da ngay seet ay fenkat rek mën nga xool sa entourage quoi tu vois loolu moom jarul muy sori yenn sori yu quoi parce que wax joo xam ne la wax yu dof la beneen bi nag c'est ton niveau intellectuel muy yow yaa xam Aïssatou Diop Fall yow yaa xam Aïssatou Diop Fall Cheikh Yérim Seck vraiment si j'étais man je me demande comment vous avez pu faire pour être des journalistes de renommée bien que yow moom doo journaliste de renommée journaliste coogu nga quoi rest in peace Norbert Zongo c'est de ce genre de journaliste dont on a besoin léegi yow nee nga comment dirais-je je me perds dans mes idées tellement ce tidio m'a énervé tu vois du ma saaga parce que ñu jaruñu loolu xeexul ndaw la nee nga yow comment dirais-je fu ma nekk je me perds God help me to come back to my ideas ma xool fa laay ñëwati waaye voilà nga ni Sonko dane ces chefs d'État méritent d'être fusillés moom bu faloo ñooñu lay fusiller mais vraiment loolu dama koy boo doon sànq sama vidéo di nga am définition bu baax bi mais peut-être xam naa du jël sa temps di xool benn youtubeur quoi yaa xam nee nga yow saa waay bu feeloo ñëpp lay fusiller Macky Sall sa da koy fusiller ñëpp lay tëj ci kaso bi day am parce que boo deful dara doo tiit soo deful dara looy tiit ci ay kaso saa coow lu baloo looy tëj ci kaso mais bu ñu faloo da ngeen ni ñëw de kon yéen Karim Wade da ngeen ko def da ngeen defe ni yéen Karim Wade da ngeen ko def Karim Wade moom mbaam la quoi ngeen toog ak Khalifa Sall créé seen affaire nag da nga lubal tëj la yéeg ngeen ñëw tey ji ay Prodac ak ay ñeneen ak ñeneen ay 414 milliards ngeen yóbbu ko au frigo rek ngeen teg affaire ngeen kii noonu au frigo bu ñu la di ko yóbbu au frigo xam nga pour luñ ko terme boobu pour la maanaam bañ mu forox saa su ne dañ koy génne tàngal ko te dañ génne dossier yi tàngal ko donc mu ñëwaat pour ce terme boobu noonu pour dire que tu es limité quoi yaa xam t'es pas intelligent boo doon bac zéro ngay am quand Sonko dit que ces gens là méritent d'être fusillés bu ko jëlee sens propre toujours ma expliqué ko man mi nga xam ne tey jii sama jàng solo sax man je parviens à comprendre mais Sonko du wax ak dof quoi tu vois foofu bu mu ngi bëgg wax ni maanaam tey jii ay Ablaye Wade Senghor Abdou Diouf malgré toute la richesse que le Sénégal a eu et ils ne sont pas parvenus à faire quelque chose de concret dans ce pays ces gens-là méritent d'être fusillés tu prends pas au sens propre que dañuy jël ay carabines ay braconniers xam ne ay sniper ne leen pam non maanaam tey jii boo ñëwee si wàllu maanaam tey jii football attaquant bi génn am Messi am Neymar jàkkaarloo camp yi dóor ko mu or ñu ne kii moo jar a rey entraîneur bi am Messi am Neymar am Sadio Mané Kalidou Koulibaly si camp yi te mënul génn premier tour Coupe d'Afrique dañ naan kii il mérite d'être fusillé kii moo jar a rey waaye waxuñu dañ koy rey maanaam tey yaa lekk ak gat sens figuré bi nga ñoom sens figuré ne la si dirigeant mérite d'être fusillé dañ naan kii moo lekk ak gat ñii ñoo minable c'est ça ce terme c'est ce que vous voulez faire comprendre Sonko maanaam ces gens là sont des minables dafa mel ne nga am doom utal ko profu anglais profu mat utal ko lépp mënul am BFEM wala mënul am bac c'est un minable il mérite d'être fusillé est-ce que day tax nga jël sa doom fusillé ko donc yaa xam tu es con t'es pas intelligent tu vois avec ta voix yaa xam sëng mbay xam yaa xam sëng caam mbay xam lu mu doon avec ta voix d'ivrogne là bëgguma dégg xam mais vraiment t'as pas le niveau vraiment li nga wax loolu dama rus quoi dama rus te yaa xam yow amoo leçon de morale booy jox kenn bërki démb nga taxaw fii ne sa affaire yooyu nga daan ay parti bi wala la kii laal kër yow bërki démb yaa fi taxaw na Moustapha Cissé Lo ngeen ni saagante ndey paja caa ku nekk jaar fi après ngeen gënaan na sama bàyyi la gi dugg nii le Sénégal a besoin d'autres choses on a besoin d'autres priorités quoi wala ci mbënd mi wala booy yi amul dama leen uy of naag ngeen wax suñu affaire dafa la nga dugal ceeb bu bon bi nga xam ne kenn ceeb bu plastique la kenn xamul nu mu demee marché ni mu demee oto yi ngeen ne 45 millions l'unité te oto yi mën a daw ci rondal marché boobu kan ma fa gagné ndeyam liggéey est-ce que yaa ko gagné si sujet yu leen xaar
mais audio daan ay mii nii Moustapha ay ma Sonko loolu ñu koy gën a yàq ñu koy gën a bëgg comme Europe rek Sonko comme Europe amul liggéey da ngeen di kii booy jël gaal dee parce que vous ne proposez pas mieux c'est ça le problème vous ne proposez pas mieux gis nga man dama fanaane liggéey wàcc mais dama maam moo dama branché audio bi dama ko seetaan rek ma jóg xabtal wax parce que sëñ Bamba jóg rek wax day mel ni àllaay waxee quoi mënu leen ci moom dara comme Europe amul dara gars yi dañuy mbëkki Europe boo fa demee léegi Europe neexatul gars yi dañuy mbëkki parce que au Sénégal y a rien qui retient les gens yéen loolu leen mën na wax di yàq Sonko dañuy taxaw ci moom parce que yéen vous n'êtes pas des exemples yéen doo leen ay exemple da ngeen dugg ci bërëgu diwti génn ci wextal defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko